mbokki teewlu saabal tomb net dafay taataane seeni xibaar ci làkk wolof tey la altine fukk ak juróom ñaari fan yi rakkaati gàmmu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent altine fukk ak ñaari fan yi décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom benn fukki fan yi lolli saabal xëy bind ci xëtam yu njëkk li ci gën a fes xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën naa fes ci xëti saabal rey aw nit ca Mbuur Abdoul Mbaye njiitu jëwriñ la woon fesal naqaram ci ñàkk kaaraange géey wéy di law ci réew mi muy xam ne ci xëtu twitteram ne saa suñu ñaxtu amee takk der yi ne xus ci mbedd yi ak xoqtal nit ñi rawatina lenn ci saabalkat yi ak way kujje yi njiitu réew mi Macky Sall di woo mboolem saa Afrique yi ñu taxaw temm ngir jàmmaarloo ko jàngoro yi laago ji nar a dellu siwaat nee na nañu ñàkk gone yi ngir fegal leen tawat ji balaa gën a law fara bu njom ca Fatick lañu fal yees njiital mbootaayu fara yu Sénégal mu wut fa Aliou Sall farab Géejawaay ba woon mi ngi amee woon nag ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall mbokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bees ko teqat ñe xibaar yi daal di buur nu ñaanalante Maam Cheikh Mbaye moo nekk ci xarle gi mbokk yi dalal leen jàmm ci saabal tomb net ngeen ñi taataane seeni xibaar ci làkk wolof ngeen mën ñoo topp itam ci Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent waaye ca Jàmmo FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ci saa Touba TV ak Bambey TV Kër Ayib TV ak Kipango WhatsApp gu Canal Info ñu door xibaar lu soxal janoo bi nga xamante ni njiitu jëwriñ yi Amadou Ba war na ko janoo tey ak jàmbur yi ci ngombulaan ga war a wax yoon wi mu war a jaar ngir doxal liggéeyam ci palgu yees gi ko njiiti réew mi def Macky Sall saabal tomb ne dana ci ànd ak yéen ci yeneen jotaay xibaar ndem sob na yàlla saabal daal ñooy jàmbaar. Maam Cheikh Mbaye ci xarle gi ñu wéyal xibaar yi door ko ci liñ ko waxeen ci bopp li gënoon a fes muy boom aw nit ca Mbuur Abdoul Mbaye ngi naqarlu seetaanu nguur gi ci xeex wëy yi nu ànd ci ay leer yu gën a yaatu ak soxna Nogay Bey njiital jëwriñ la woon di Abdoul Mbaye àdduna ci boom nga xewoon te Mbuur bind na ci xatu twitteram ci ñàkk kaaraange gi law ci réew mi ma ngay naqarlu itam néewal dooleeg tuskareeluk saabalkat yi way yëngu yi ak way kujje gi ñuy toroxal fu ñu sëqatee moom njiital AGT di fësal lëkkatoog liggéeykat yi ak ma réew yi xamle na ne li ma jaaxal mooy soobare si saa suñu tuddee ak ñaxtu ñu ne xus ci dëkk bi te ñàkk kaaraange gi wéy di yokku bu dara xewul muy lu juunoo lool te matatiit moom Abdoul Mbaye moo doon addu ginnaaw bi ñu faatee ñaari nit te Mbuur ci ak tong gu ab sàcc def soxna Nogay Bey farabu njom ca Fatick de Omar Ba fal nañu ko ci dibeer ji njiitu mbootaayu far yu Sénégal mu wut léegi farabu Géejawaay ba woon di Aliou Sall nu ànd ci ak Serigne Asbil Kan mbootaayu fara yi ci Sénégal AMS loota benn men ndaje mu mag ngir bés bi ñu jagleel yaatal réew mi te njiitu réew mi jiite ko ci benn bés bi mbootaayu gox yi ADS lotaabe woon na moom itam ndaje mu mag teg ci seen bopp Youssouf Ben Kelem jiitul diisoo gox bu Kaolack njiitu diisoo gox bu Tambacounda Mamadou Kassé moom nekkaat na yees jëwriñ ju mag ju ADS Ouri Bayla Diallo fara bu Wélingara fal nañu ko jiitu benn mbootaayu ñi ñu fal ci para yi te jëwriñ ju mag ji nekkoon fara bu gaye Abdoul Khadir Ndiaye di la waxub Sénégal ci ndiisoog mbootaayu biir réew mi bu UEMOA. Serigne Asbil Kan maa ngi lay jaajëf bu baax Birame Seck ngi jubbanti Macky Sall di wax ne mbootaay fara yi ëmb waa kujje gi mënees na ko taxawal fii ak xëttul yoon noo ànd ci ak Serigne Abdoul Ahad Mbaye ci ay leeral yu gën a yaatu nit ñaa ngi wéy di wax ci li Macky Sall addu jëm ci taxawalug RELS maanaam mbootaay gi ëmb ñi falu ci gox yi ak gox-goxaan yi démb ci dibéer ji Macky Sall artu na kujje gi di leen xamal ni genn mbootaayug fara képp a mën a am ci miim réew ginnaaw yooyu lee kàddu lëkkalëkkatug forum civil gaa ngi fàttali njiitu réew mi waru garam ci xëtu Twitteram Birame Seck lii dafa xamle wax ju mel nii yellawul ci ko ñu naan mooy aar sartu ndey réew mi ñoo ngi xaar ci yeneen njiitu réew mi ngeen yamale gox yépp sunu ko déggee moom Birame Seck RELS manes na ko taxawal fii ak xëtul yoon ki doon jokkoo ak yéen seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal Serigne Abdoul Ahad Mbaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow it ñëwaatu feebaru lafañ gi ci Afrique Macky Sall woote na ab taxawaay ngir ñu ñàkk xale yi
soxna Fatima Ahmad Sougou. dëkkal feebaru lafañ ci Afrique te feeñal ñàkku ci mbéeraay gi mooy mbébétu ndajem sa Afrique mi ñu lootaabe ci gaawu bi fukki fan ci weeru décembre atum 2022 ci barab ba ñu dippee Abdou Diouf ca jëm ñaajo bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi dañoo war a biral te jël layoo gi ci bépp fànn ngir benn xale ci taax yi ak kaw gi duñu ko bàyyi. bu ñu sukkandikoo ci Sénégal njiitu réew mi Macky Sall woote na ab dajaloo ci mépp réew sa Afrique ngir ñàkk xale yi ci dikkaatu feebaru lafañ gi ci mbéeraay gi ci at yu mujj yi. soxna Fatima Ahmad Sougou naaru waadaan nu jeexal xibaar ak lu soxal Mbuur feeñukat ya gaañ nañu fa ab takk der yokku limub takk der ya jafe-jafe yi koppar yi ki ñuy jiiñ ne moo soqi wal ya nu ànd ci ay leeral ak Serigne Dame Bamba Dieng. la xew ca jabu Mbuur mi ngi gën a leer ci sunu bopp bu nu sukkandikoo ci ab baluwaay Ali Koyaate di ki ñu jiiñ ne moo soqi wal ya mi ngi jënd ngàndaay ci 1,000 junni ca Touba ci njëndin wu jaarul yoon li waral mu song barab ba ñuy weccee ay koppar ca Mbuur mooy jafe-jafe kopparal gu mu am ngir mën a toppatoo soxnaam su tollu diggante. sunu baluwaay xamal nañu ne masoon naa nekk ab saytukatu kaaraange ci ab barab bu ñuy xamle lu aju ci mbiri jigéen ci diirub 2 weer nu fàttali ne yokk nañu limub takk der ya ca Mbuur fa nga xam ne mbëj ga dafa sooxe lool gox yu ci mel ni Coose Santesu Escale ak 11 Novembre Dame Bamba Dieng ngir Saabal. Serigne Dame Bamba Dieng muy aw tiis wu rëy wu am ca Mbuur ba lu man ñett nit jot cee ñàkk seen bakkan nu leen di ñaanal yàlla yërëm leen di leen jàll itam seeni mbokk ci turu Saabal Tom Net di soññaat bu baax a baax rek suñuy kilifa ci kaaraangeeg réew mi ba waa réew mi mën a dund ci ak dal ak xel mu dal te mën a nelaw yeewu ci jàmm noo ngi lay jaajëfal Serigne Dame Bamba Dieng tey jaajëfal mboolem ñi nga xam ne doon nañ topp Saabal Tom Net doon fi taataane seeni xibaar ci làkku wolof di jaajëfal ñi jàppoon ci liggéey bi ba muy yem mu tàmbalee ko ca gëstukat yi ak bindkat yi ak dawalkat yi di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni jàpp nañu xibaar bi sëriñ Maam Cheikh Mbaye bi nga xam ne moo nekkoon ci xarle gi waaye soxna Khadija Ndiaye jigéen ju mën góor nekkoon ci lootaabe gi mbokk yi nu yenn jàmm nag des kay suuxat